ñun kenn du xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may leen mo nop ma xibar leen ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko seki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor te yit li ci gëna doy war moy grab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dread bi ba mu set wetch te gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce wa rek da ngay dem douce par force tay goru salum yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaw serigne abib dia mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 Toma Giri, wakhlen ci ñanku ku rafan tambay li da doyna war ñanku ku rafan tambay ma ca jojja ya yu xala xala dafa dem bay neelaw xel mi dem ci xela e ni nonu nampalante kenn ku nga dendal jox ko sa wen muy jokki jokki muy jokki jokki muy jokki jokki ñanku ku rafan tambay ñepp ngi ci biir nak ñanku ku rafan tambay bay jade pa du kure bertafa naya jobbe tambay ma ca doja ya yu xele ñanku dafa dem bay neelaw xel mi dem ci xele e ni nonu nampalante kenn ku nga dendo jox ko sa wen muy jokk jokk muy jokk jokk muy jokk jokk muy jokk jokk mo yow fu muy xewe Senegal bi ci suuf albi ya komo rebbek sambe ya ibro rabbe bi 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 ramanamba ba ti ti dama dem ba ramanamba ba bi bi da ba binda nawle bo dalé lé dama ñew dé la la lu xew ñam ko la ray laaj dama ka gëna gis bay dima laaj ku nekk ci jam bay di malaj ku nek ci ay heure xam nga ñanku xam nga ne bu nekul won ci jamm ba legi yaang koy gis ci kër gi muy dem ak ñew nga gis ci mom ay cicatrice wala nga gis ci mom lo xam du ko du la neex jamm ji mu nek barki dem limi la koy wax tay da gëna yokku lañ mu lu mu gëna yim ci mom lan la ñanku ma ko fekk ci bir daara ja xalé bu ci fer idji ba nopi bu jëlé alwi bi mom ñanku moy raxas alew bum set djel ni bindé lum tudati xalé magi djel xalé ma bi raxas ko bum set tek yok ko serigne bi tok nan ko tala dama ko fekk bat ba nga neex neex go xamni man dama ni ki lu ñang du ko re yow do jek jek sa fi ne teuf ay tit te do xam la mo tax ngi ci tit manam comme nan manam boy fen di fen ba xam yow fen ma ngay fen yang kay harmoniser yang ci def lu nek te da ngay fen do jek jek sa xel mi di jaxaso fen c'est la première fois dans ma vie gour yalla taxaw di expliquer na ma da ngay fen ma bayiko mu accoucher wax limi wax ba mat te wacce wumako man wa parce que dama xamul xawuma ban formateur mo la defal formation de rédacteur mais ko ku ay la parce que émotion bi ngay dégager si ñanku day jang dara xalé bu fi gag mo lay gagati ñanku di jël xalé magi day bind neexay baatu ñanku bu fekkone li ngay wax teguma ci sama beut mënuma la wéddi motax man la gis nga ko mais da ngay fenn ci lan nan la fenné man ma joggé li ki katafa luy ki katafa tata goma ndayan ñew fi né ma ñanku nu mu mélon dafa gëna yok man ak yow barki dé mo ndjay ba nga ñëw wax sa ñanku ma yebal dukkere ma dem keur tafa nénama ñanku il est bien ñanku il est dafa set ñanku légui mo ngi courir ma ñew sa jabar ji ñew daal di deugal lu ndayan di wax kan way xam nga ko ñaata jabar nga am makale le waw man ñok ke dug dem bay dug keur tafa fekk ñanku xalé yi jigéni mi ngi ni ah téle yalla gën mu nit ah yow légui ya sam baaw len waw na yow réfa ku djum nga waw ko lawi waw amo ben faaw rek moy sa problème
waye sama ni gay waaw yow ya koy jël waaw est xam na aduna wi ko ray ñu ray la leg rayante bi jeex waaw la mo tax ni ray nit ba ba paré waaw am fi osé waaw wax ni mom la nekku nu ci tém mu ray tém bu nek moy nek wooru nit comment la la ki dafa ray ñang wala ray nit ki lu mu def mo raw nit ray nit ba sama yéré hey yow ki am gatti xam na lan la xexu nu ndayal kagn la meussa wax yow ci aduna nga yëkëti sa loxo duur ko sama épaule yow kagn mo meussa jang wax lu deug ndaye loy wut ko ñang ci ma sama xale la yow no and guddi bu def sama ngon ni nga xamatu mo la mayma mayma nekatu ni fi mayma mayma jobbe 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 kay rek mo neale kay kay togal ñewal ni de kay jëlul tok yaangi ni dukure ngi ni ndaay ngi ni mbat la lo gis ak ñank lu ma mel ba ki di ka sédé no fekk ñank muy def e neul bu ko sabati ma ñaané lélé ñi bi ni e bay mu leen dalité waawu ñu waat même buma déggul luma wax xam nga expression corporelle bi mi dégager dafa féminin té ñank la ko wax musurus légui nak ben ma ak yow xulowuma ak yow nekkuma fi dina wax dara luddul nga né ñokkat juk taxaw ma ak yow ba keur taf dugal ma bu ngi def ibit dama xam nga sa bar yang ko ti solo ko do fa dina jappal ma nga dulal ma sutural ak salam bu dok nga may dulal sama ginaaw yow li nga wara ñëk lijeenti moy sa pod mi bu ba legi ngay ci biir lima la jox ci yeugum mard yep lo perte ya ko yep comme ko amon bamelu biir li pap diouf way degoko yere tilimi ci biir keur gi lañ koy foté way suñu yere ma ak yow ci mbéddim lañ koy foté ay fen gën lako fot net damaay eh do ma may 2 minutes rek ma def ko man ma am nebul lolu yox la yow yaay yox ma top sa ginaaw imbécile mané nga noqade ma top sa ginaaw imbécile ma wax ma la né imbécile kan ngay wax imbé yox la kay du ko tay mais du ko wax ak rakal de gati ga ngi ci awu lo kay de gati ga ngi ci ki bak sama ne gay ki reng ko def ci kamu gas du ko ci wir te mo ko xer reng ko fen yon at ndialo li mo raw ndialo yak do ndiamu em silbi tégal kër xamé wala li waxal ni la bëgg mel ni la bëgg mel waxal ma dégg li fi indi mënu fi ñun ñëpp yo lay dégg rafétal na ba mu jé ñaaw man ndax bu mu won lu tilim tilim na dé fu mëne da dan légui ana xalé bi gisuma xalé bi ana ñanku gisuma ñanku ana ñanku do ko lék ak dugure man dama ñewul fi di melni kuy ab lo mu amul sama doom mo fi nek moy nga wax mu génné ñanku ñu dem yeen ñaara ma gëna bok man antécédent dong laaj waaw dag ma yoni ma ñew ah wasmu ak nga ñak jël sa responsabilité indi fi ñanku mu melni mel la ma sama yoon ñanku non la ju do lu sama yoon man ci ñanku ni mel ak ni melu waye yok yaa ngi deggal ma wax yok ana ma cey yok kéro bima ñewé fi di taxanté ak ay cadeau ma gis boy bi di la xal loxo ma xam ni moy wajuram mënu ma ko wax lool mi bitam du joy ma rafetal légi rafetal légi am yaakar légi man ñanku bay la xal loxo la ma sama yoon man yaay la xal la ma sama yoon yaay la xal la ma sama yoon yaay la xal kan moy la xal boy la xal kay mom dina la xal am man da nga mom man ko ma taxaw la ci bisse kan moy la xal no taxaw géré kan moy la xal géré ah da ngay won ci kër la dé xolal ay magum dem ngeen ana ñanku ay magum dem ngeen ana ñanku ngeen né ñanku ñu dem ngeen doomu jambour waaw ñanku
Je ne sais pas. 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 Je ne yarani ye dem ke sa papa neena da ngay ñibi dama nga ñibi parce que sa papa ak may bëgg sa papa ak may bëgg yapp sama wax nga kala jonne ak fonku le sen cadeau tele tele sen bop deug la ñanku wa dem ki yo bo ah bo sta di go ba tay sey yele bi ba leg mo ngay sa ñame fa rox rek ñame fa rox rek may ko dala ban dara sa papa mako may dara per gal lay don day de romal fa andala sa papa ga dem fa ñibi abakadam adam do xam nga yoon bi oh fet xam nga yoon bi bo demé yoon bi ba xam yoon bi bu la nexé nga ñëwaat nga xam ma xam ni yow ya indi sa bop comme mo la indi won andal ak mom nga dem xam nga yoon bi so paré nga indi waat sa bop ma téy la man ma wax li demal bañal gatch demal bëgg nga bañ moy sa wajur mo la joxé won mo jël ci waat jaaral ni xam nga ni melé won ni ñang ko wax dara nga jooni ci gurul nga dëgër ni lég la nga bëgg wax ah tafi lan nga bëgg wax la wax xam nga ni xam nga lan nga bëgg wax soomi amna lu ci ñuur lu ci ñuur ci baayam la joggé jéré ci baayam la yott baayam mi la meloon bi mu nekké xala yaama ko gëna xam yow kañ nga dëgëré ni baayam tan biir ñewon fi yaama da xalaan fekk yaako gëna xam waaw waaw ko du jàng mëne ni man mëno ci dara wacc na tay jéx na légui xol wacc nga fé nga wacc ci kër ga jaar ni jàng dama xalaale ma la wax maay dem ma ngi ñëwaat tu gi kamul ma fekk na damal damal jaar ni damal yow nak ma gi aussi kon bi xam nga la la bëgg ka damal sa dara sa ben sa dara ben melo bi sa dara man duko re sax li ni xisaw lan la man la xam li ngay xisaw lan la yow li ngay xisaw yow kam mo xisaw duko re yow li ngay xisaw lan la kan mo yow duko re xana nga bëgg mu gëna leer ma jaar tour papa tour kan mo xisaw yow yaay xéñ barki yonenté bi kuma ko mësa dal te barki yonenté bi kuma ko mësa fëgg ya nga armé le tedd ñuy xaar kula sang ngay tapet yen ngeen juddu ci gor yen ngeen juddu ci yambar ñanku juddu jël sen dara nek yambar fi la len di xaar man bëgg personnalité bu boor motax jëm ma am jabar jëm ma am dom ngeen daw responsable jox ma sen dom lu sama dama fu do sa